ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes dañoo ñëw nag si vidéo bu am solo mi nga xam ne leen ko déglu nekk révélation jëm si faatu ko Moustapha Ba ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko xare ko àjjana ñu siy tudd nag ñu bare gannaaw ba nga xam ne nag faatu na ñu ne nag nekkul naturel procureur daat nay am rencontre sax ak famille wam ñu leen si ñëw ak ay révélation yu am solo gannaaw loolu nag li nga xam ne xewoon démb Saint-Louis gouvernement bu Ndar Al Hassane Sall xam leen ne jàpp nañ juróom-ñett si ay doomu aadama ak benn yoo xam ne teg nañ leen loxo ginnaaw bi seen caravane dalee si kaw yi nit ba nga xam ne nag dañ leen a gaañ ba pare noppi sàcc seeni alal mu nekk na loo xam ne doy na waa loolu mi ngi amoon ni ki démb coow loolu noonu fële sa Saint-Louis premier ministre Ousmane Sonko jamono bii nag tey demoon na fële sa Touba ngir jaale ndaw li nga xam ne nag ñàkkoon na bakkanam si cortège bu Pastef bu Mbàkke du ñàkk di leen si ñëwaat si yeneen xibaar bàyyi leen ak vidéo bi ñu teewlu ko jaa ngeen jëf. mooy li mu jaam defe naa ñëpp xam nañu ko ba mbir ma amet ma waxoon ci la ma ca wax xamaloon leen kan mooy Amadou Moustapha Ba ne leen keroog bi yàlla dogalee président Diomaye yàlla def mu falu la mu def mooy ministre yi fi Macky Sall bàyyi woon nga xam ne kenn xamu nu mu toll Macky mi leen fal sax defe naa xamu parce que dafa ñëpp xamoon nañ conseil des ministres ak ministre de conseil ni mu tolloon kenn xamu sax lim ba daa nekk ànd ak loolu yëpp may leen kenn rek la ci président Diomaye le premier ministre président Ousmane Sonko ne woo nañ ko laaj ko ca hôtel Azalaï booba demaguñ sax ca def passation de service waaye ñu nga ca hôtel ba doon ko laaj ci réew mi Amadou Moustapha Ba leeral ko ne ko li ngeen di gis ne bokkut ak li am réellement bokkut ak li am moo tax keroog biñ ne génn àdduna ma teel a wax ne nañ ci jàngat waxoon ci wax joo xam ne ñëpp ko dégg la taxoon ma wax ko mooy dama xam bu baax a baax ñi ko Amadou Moustapha Ba séqal dama leen a xam goo xam ne defe naa wax naa ci démb ni bu ngeen gisee ñu tànn benn mbir nga xam ne mooy bi gën a ñoom jàpp nañ ne mooy bi tane ci ñoom mooy rey ma jox leen ne rey rek ay renseignements généraux defe naa biñ fi defee enquête réquisition téléphone muy Didier Badji et Fulbert Samb nañ leen def yéen ñëpp a ko xam loolu ñoom ñoo ko def Fulbert du dafa rey boppam donte dañoo xam ne dafa labak day yëg kàcc rek Didier du dafa rey bopp waaye koo xam ne renseignements généraux nga xam ne Didier nee naa leen dem nañ ba jox ko fi Guillaume Soro mu daan ko fi garder daana liggéey ak moom si Abdoulaye Wade joxoon na ko moo tax keroog bi ñu ne kon Guillaume Soro ma ne liggéey na Abdoulaye Wade boole na ko Didier Badji Nafi Ngom Keïta di yaayi Fadilou Didier Badji liggéey na ak yaayam daanaka 18 ans moo xam ne xale bu ci juddoon majeur nga kon yàgg na fa moo tax keroog bi ñu xëyee bind ne Didier Badji dafa réer rek boobu waxaguñ dee de Fadilou Keïta dafa daal di bind ca sensé ne ba réeru ko ndax xam na leen ñu ne ko rey ngay wax la ñu def ngay jéem a njëkkandi ko wax yow de ca kaso ngay dem daal di ko yóbbu ca kaso ba réeru ko la wax dafa laaj de ñu ne ko ba réeru ko ca kaso la dem maanaam live laa ci wax ci la ma ci wax kenn mënu ma dara parce que maa ngi jee daal dara lañ ma mën a defe naa live ku dem sax conférence fekk nga la ma ci wax naa ko ne leen waxuma la moom waaye même Fulbert sax du ngeen ko gis ne riir gi ñuy wax gëw ma ko même bi ok bi même biñ ne fii Fulbert laa ne leen même Didier dee na ca bis balaa ko wax waxtaan ku dem sama conférence fekk la ma ca wax muy lu leer nañ ndax xamoon nañ ñin ko seqal ñooñu nag lan lañu woon ay renseignement dong lañu woon génnee ay xibaar yoo xam ne yëg nañ ne li nga xam ne ay avocat Sonko doon nañ ko sàkk procureur bi ne du fi amee ministère de justice bi fi nekkoon ne du fi amee loola mu leer leen ne Didier Badji et Fulbert def nañ ko muy réquisition téléphone boo xam ne nee na 16 personnes yoo xam ne ay dignitaires lañ ci nguuru Macky Sall ñu ngi koy tudd Marème Faye Sall ci réquisition téléphone ba ñu ngi koy tudd Dior Diagne ñu bëree bëri ay dignitaires ba ñuy 16 personnes
réquisition boobee nag ba état bi yéegee ne am na te loolu mi ngi ci diggante DJ et Fulbert nee naa la kañ soxla woon dëgg-dëgg xaqiqatan mooy DJ mais DJ ak Fulbert kenn lañu loolu moo waral ñu ne fokk ñu rey ñaar ñëpp loolu ñoom ñoo ko def incha allah dana leer dana Fadilu ma ko doon wax defe naa waxaat na ko dana leer moo tax keroog bi coow li bare bi ñu fi waxaatee ay mbiram ministère justice bi nekkoon taxaw ne non loolu amnistie bi yóbbaale na ko. ñu ko gars yi ne yow ñii duñu ay politiciens yi ay gars yi ñoo ko wax de dal ci kawam mu daw ne lapsus la dama juum day fen day kàcc de day kàcc du benn lapsus seen programme da caa bokkoon loolu waaye incha allahu dana leer lay dana leer moo tax di def naa Fulbert Fadilu kay da waxaat na ko nu mu leen fexe ba du leer incha allah loolu sur kanam la nekk yàggatul moo koy di wax ne Mamadou Moustapha Ba moom it noonu rek la moo tax bi mbir mi amee mën nañ ko xooli ndax ñii ko seqal man xam naa leen koros ko benn sim dama leen a kone li tax nag ñuy def loolu wax naa la ne dellul ci Alxuseynu Gay dellul ci capitaine Touré ñoom ñëpp ku ci nekk jéem nañ la rey ndax lan wax naa leen sabab bi fi mu toll nii li coow li di bari dëgg la dossier yi dégg nga sax démb RFM keroog mu ne non Mamadou Moustapha Ba dem na yóbbaale document ya day kàcc day fen dafa tasante li ñu ci jublu nag mooy yéen a ngi fa Alxuseynu Gay keroog bi ñu ko yóbbu tribunal bi ñu ko déglu nañ ko mu dem wax ne leen li ma bind ci rapport bi laa wax ba ñu ko dégloo mu waxaat ko mu dem tribunal waxaat loola def na lool ànd ak loolu yëpp bañ xëyee suba dañoo wax leneen lu bokkut ak la Alxuseynu Gay nga xam ne daa mujj tontu ne leen loolu waxuma ko la ma wax mooy la ca rapport ba waaw kooko di wax ak waxaat ñuy wax muy tontu bu fekkoon ne dee na ndax loolu dana am rapport ba sax la ñuy réeréer far benn yoon loolu moo waral nga dégg ku ci wax ñu liquide la loolu moo ko waral alaa kulli xaal mbokk yi di wax ne na état bi jël ay alam ay jumtuwaayam waaye même ñoom it nañu jéem a protéger seen bopp loolu laa wax ndax kat jël sa jabar jox ko 100 millions 200 millions parce que wax naa leen ne Alxuseynu Gay ma ñu ñëw mu indi ay mallette di ko woo téléphone ne ko waajaa ngi wax ak yow Mamour a ngi lay woo mu lànk ne du ko jël Gabé ngi lay woo mu lànk du ko jël mu yónni ndaw jël xaalis bu dul jeex jox ko nee na ma woo secrétaire mu ñëw ma ne ko gis nga ko lii ba mu gis ne xaalis la mu gis ko ci kanamam moo ko wax secrétaire bi du kenn weddiw amul nit ku ko weddi ci gars yi Mamour Diallo yi parce que it bu leen fàtte ne loolu du gars yi Sonko ñoo ko def gars yi Mamour yi ñoo ko def loolu la Alxuseynu wax kooka buñ manoon daañ man alal ju toll noonu wàññi ko ca secrétaire bi ne ko moom bëggul jël ko 50 millions boo ko jëlee koo xam ne wax dëgg yàlla weerale 300 000 da koy të 300 000 da koy të wala 250 000 wala 500 000 da koy të ñu jox 50 millions jox la ko mais loolu dafa nañ ko Ndeye Khady Ndiaye proposé dafa nañ ko Ndeye Khady ñu la jëlal te noppi jël ko yow te noppi joxoon ñu ko café gi Sénégal ba tey amagul contrôle boo xam ne ci li ñuy jaay xattaa ci pharmacie ndax am na garab yoo xam ne poson xam ngeen li may bëgg a wax baax a baax am na garab yoo xam ne du ku ne koy naan loolu lu leer laa leen wax kon ba may waxit lu ma xam laa wax kon ñoom it nañu jël seeni aala ndax am na ci ñoo xam ne gëmuñu dara Jaadatu Alxasan soxnaam Jaadatu bintu Asas moo ko posone am poson dëgg la wala du dëgg lan la ko posone lan moo ko waraloon ndigal lu mu jotoon waaye ku ko santoon ne ko dama lay takk jox la alal jurul jeex kon mbokk yi lii imaam wax na ko ñun ñëpp dégg ko kenn weddiwu ko pilitanciers yi weddiwuñ wax jooju bu doon dëgg tey mu dee de wax ju mel noonu nga wax ko ci télé ne kaso bañ ma téye woon weñ yi doon naaw dañuy daanu di dee ndax poson bi may nokki poson boobu muy nokki nee na muy for ay pot ngeen baal ma dimi comme kon mbokk yi ma ne leen bu fekkoon ne la mu wax ci kaso ba bu fekkoon ne du woon dëgg non loolu mënut a nekk sax mu wax ko ci télévision la Walfadjri la ko wax ne carrément waxuma sax nag yeneen yi waxuma sax nag enregistrement daggi saagay ndey yi wax ju bon ji ñu ñëw ñu koy traduiral saaga yi da ngeen dem ca sama laay ba ca laa ca waxee lu am solo
nee na maanaam daggi saaga nday enregistrement yi mu ñëw ne waa ji waaw waxuma xet gu bon gi waxuma ko geneen xet gu bon après haut-parleur yi maanaam yuuxu yi ci noppam mu ñëw waa ji traduire ko nee na mu ne waa ji waaw ñu ngi leen saaga enregistrement yi nee na bu woowee ñu parce que dañuy bës ab enregistrement la moom sax dafa defoon ay nit yu yuuxu fekk déedéet enregistrement la ñoom ñoo ko def dañuy bës bouton bi mu yuuxu daggi saaga di tudd imam dagg saaga yi bon enregistrement bi nee na bi mu woowee garde mu ñëw mu ne ko ci saaga mu ne ko man dégguma dara parce que bu ñu dañuy fay affaire bi bu ñu dañuy fay bouton bi mu noppi mu ne ko ay saaga lay dégg wax ju ñaaw mu ne ko non xam nga lu ko waa ji tontu mu ne ko non imam loolu saaga est ce que du yow na ngeen déglu waa ji tontu bi mu ko tontu xam nga lu mu ko tontu mu ne ko non imam est ce que du daara ja sa daara ja xale yi ngay jàngal ñoom ngay dénk seen wax ji ilaha illallah maanaam di ko kukkule daal ne ko xale ya ngay jàngal ca daara ji yi nga daan jàngal di ko est ce que du ñoom ngay dégg seen coow li rek xoolal ma lii la ko waa ji tontu dellu leen ci imam wal fajri la ko leeral lii la ko waa ji tontu kon kooku defe naa ne loolu war dañ ci waxaat moo tax keroog ba mbir ma amee ndeysaan ay mbokkam dañ ma xawoon a të mu wax na lañ ma wax sax dégg naa ko parce que dama ne leen plainte leen état du Sénégal imam am na sañ-sañu bale moo xam waaye am ngeen xàq nag parce que seen way jur la ñu ne ma non buñ plainte muy may leen plainte parce que lii fiy jóge wallahi nii daan ko waxee ca groupe ba imam ba seen mbokk yi bare nga am na sax ñu ma jox xaas ni leen plainte leen état du Sénégal parce que li imam wax waruñu ko bàyyi te it gëm naa ne état bi du ko bàyyi ndax ku xeex la pour lii fi am fi te incha allah loolu daañu ci liggéey ci kanam incha allah parce que ku xeex la laa wax parce que du benn dëgg du benn yoon lu mel noonu di am Sénégal parce que tey ana biram daara ci lu mel noonu pour lan xoqatal ñeneen ci koo xam ne ci daaraam nga nekk waxuma la fenal la waxuma la jël la yóbbu waaye def la lii nag boole ci kon ku def lii imam su ma leen waxee ne ci maamu Mamadou Moustapha Ba def nañ ko sañ nañu koo def ngeen ko gëm te wax naa lay firnde yeneen kon rey gi liñ ci jublu mooy boo lëggee kon imaam moo tax ndeysaan bi yàlla dogalaatee ma xëy ngoon rek ñu ne ma imaam ma nga moo dawalal moo gaay ñoo ànd gaay ko moo indi boppam dox ak tànkam ñëw dugg ci hôpital ñu wax ma ko ay ngoon defe naa ñu ngi ma ko wax talaata altine ci guddi may leen fan ñu wax ma benn hôpital may leen juum ngeen de na si ko wax ne bi ma xëyee altine bi leen imaam de gis naa ko altine waaw altine ni ki tey mu ne ma gis naa ko bii ci guddi waaye daal ak koom-koomam ma ne ko am na ku ma jot ko jox Fafa TV nga xam ne moo daan dalal imam